jërë ngeen jëf mbokk internet yi topp seen bii di Xel Mu Sell TV ñu ngi leen nuyu baax di leen siyaare di leen jaajëfalaat bu baax a baax di ñaanal ñëpp rek excellent weekend di ñëw suñu actualité sport jëmale ko nag tey ci wàllu làmb ak li ci aju ku ni làmb di coow comme niñ ko waxee saa su ne làmb ji nag fi mu toll ni moom yëngu na waaw fi mu toll ni moom làmb ji jaxasoo na lool waaw mel ni première affiche biñ ci war a indi tey pour waxtaane ko muy Ama Baldé contre Franc mu mel ni Ama Baldé ak Franc nag coow li polémique bi bari na surtout nag ci côté Pikine parce que dafa am ñu ni ci wàllu waa Pikine yi ñuy Ama dafa juum waru woon jël Franc parce que Franc accès gul ci moom waaye nag làmb ji fi mu toll nii nag moom ay dabante la waaw bu ñu ko tegee ci côté arène bi ni muy doxee ci année yi passé yëpp noonu la daanaka ñiy bëre ñëpp duñu ay moroom waaw kon nag li tax mu jël ko tamit suwaawam la moom Ama waaw li tax mu jël ko suwaawam la parce que bu mu daanee keroog Gris Bordeaux rek automatiquement parce que li gën a taxaw sax combat boo xool loolu jara ndax moom moo toog ni Franc mii di wax sax buñ ma ko joxee ma waaw ñu bëre te nag dañu jàpp nag ci amateurs yu bari dañuy jàpp ni Franc dugg na Pikine bi mu daanee sox loolu waaw ñëwaat nag laaj fi nag kii di Eumeu Sène coow li bari ci lool ba ci amateurs yi ñu bari sax dañ ni Franc moom ñi ci kaw ku ko jëlu rek da nga ko ragal parce que nag Franc moom ñi koy waxee saa su ne egsi na mi ngi ci kaw waaw kon nag combat bu neex ngeen nar a am nag muy encore Parcelles ak Pikine mu nekk derby te nag waa Parcelles moom dañu yàpp Pikine ndax boo xoolee moo loo jeexal na waa Pikine Franc dugg na fa daan sox nga xam ni kon combat bu nara yi doy waar la mu nekk nag incha allah ci février 2025 kon des na lu bari waaw bari nag ñu analyser ñoo xam ni nee nañ tey Ama combat yi bu doon subal da koy ñàkk ndax fi mu toll nii Franc moo gën a pare ci côté sport ci côté physique waaw moo tax nag comme fii ba mois de février la moom Ama dina mën a demaat incha dem tàggalaat yaramam wutiwaat doole parce que combat bi moom laaj na loolu. waaw ci côté yëpp nag waaw kii di Franc nag dafa naqari bëral lutte simple xam nga kuy xëy di daan plusieurs mbër kooku daanaka moom ci côté coffre wala côté physique moom kenn waxaale wu ko te mën na bëre teelewul xeex tamit waaw parce que gis nañ Tyson 2 du ko dóor ba mu gaaw kon nag combat bu doy waar la waaw combat bu yéeme la en tout cas daal amateurs yi moom am nañu ci bëgg lool waaye mi ngi noonu xam naa dinañ leen indilaat yeneen affiches yi nga xam ne mi ngi ci parce que fi mu toll nii moom làmb ji dafa jaax ak affiches yu neex surtout Alburax di leen félicité waat taxaw ñoom ñi ngi taxaw làmb nag vraiment ñu ci mën a wax tamit ñu ngi dundal làmb ndax ñu ngi indi ay affiches yoo xam ne moom vraiment ba amateurs yi ci kontaan waaye nag làmb mook coow ànd tey Ama waa Pikine ñii naan war ko jël ak war woon jël Franc ak yooyu yëpp nag ku ne sa xalaat la rek mais moom mi ko jël xam na li tax mu jël ko boo defee mi ngi noonu mu leen fàttali abonné partager bés cloche notification bi ngir vidéo bu ñu def rek ngeen mën caa jot mi ngi noonu di leen jaajëfal bu baax a baax di leen souhaiter un très bon week-end